Gannaaw ba mu defee discours am niki démb moom mi di Farba Ngom mu mel ne foofe ca assemblée nationale ñi ngi ci ay mbiram tey jii di ajjuma yemoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum 2025 ngir nag ñu mën a dindi li nga xamante ne moo di mbalaanum kiir laayam foofee ca assemblée nationale moom mi nag kon di jëmm jile di Farba Ngom daal loolee kon la ñuy gis kon niki tey jii foofee ca assemblée ngir kon daal ñu yeggale li nga xam ne moo di projet bi ñu naaloon foofee ca assemblée bi ngir nag kon daal dindi kon mbalaanum kiir laayam boobee moom mi kon daal di Farba Ngom démb gis nañu nag mu yëkkati woon ay kàddu yu tàng jër jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di président bu assemblée nationale di ki nga xamante ne moo di El Malick Ndiaye moom nag jàpp nañu daal lii ñu ko bëgg a def ak jaay doole la ak loo xamante ne tegewul benn yoon ci yoon moom nag jàpp na tamit li nga xamante ne moom la waa nguur gi bëgg a def loole daal tegewul ci benn yoon moom nag jàpp na ne tamit li nga xamante ne moo di mbirum lever l'immunité parlementaire am bi nga xamante ne moo ñu bëgg a def ni ki tey jii tamit jàpp nañu ne ñii nga xamante ne ñoo di waa assemblée rawatina député ya ñoom daal danañ ci laj ji ba Sénégal gépp na xam ne daj nañ ci danañ ci am tamit loo xamante ne si ak bettaange lool ndax nag jàpp na ne alalam jooje ñu koy jiiñ ne nag da koo fabee ci gafak ak réew mi nekkul benn yoon loo xamante ne si dëgg la moom nag jàpp nañu tamit li nga xamante ne daal moo di mbir mi danañ ko yóbbu kon fa mbaxam doon benn gannaaw bi nga xamante ne di waxoon na ne ñii di ay avocat am danañu def kon li nga xamante ne moo di conférence de presse ni ki tey jii moom nag kon ma nga ca foofee ca assemblée nationale bi nag ngir kon ñu dindi li nga xamante ne moo di mbalaanum kiirlaay mi ngir nag ñi nga xamante ne daal ñoo di député yi nga xam ñoo fa nekk nag kon ci ñoom la mbir mi di basé wu nag ba xam danañu ko def wala nag duñu ko def loole nag kon daal li ci kanam rawuti ay gët moom nag kon di ki nga xamante ne moo di Farba Ngom mbiram moomee danañu ko topp kon nu mu gën a yaatoo foofee ci assemblée nationale kon daal ni ki tey jii la ñu yóbbu li nga xamante ne moo di mbir ma foofee ci assemblée nationale moom mi kon di Farba Ngom ngir dindi daal mbalaanu kiirlaayam moom mi lee gannaaw ba mu amee victoire ci kanamu ki nga xamante ne moo di kii di Gris Bordeaux moom mi kon di Zarko jëma nag ci li nga xamante ne moo di carrière am ngir nag xool nu mu ko defaree ba mu gën a rafet ci li nga xamante ne moo di fii ci arène nationale bi maanaam nag kon li nga xamante ne ci lañu yëngatu di wàllum bëre bi moom mi kon di ki nga xamante moo di Zarko jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di Bombardier ngir nag kon mu jox ko li nga xamante ne moo di kàddoom ñu mën a sëgg li nga xamante ne moo di seen combat daal di koy bëree loolee nag moo di bëgg-bëggam moom mi di Zarko li mu ko wax nag kon moo di jël ma yow mi nga xamante ne yaa di Bombardier ñu daal koy sëgg nga xool nag ba xam ñi nga xamante ni yaa njàgg nga bëri ñoom ak man ba xam benn lañu wala lu mu doon moom mi kon daal di Zarko li mu bëgg kon moo di bëri ki nga xamante ne moo di kii di Bombardier ngir nag jàpp ne daal moom mi kon loolu lii moom la gën a mën a teg bët ni ki jamono ji ngir mu mën a sëgg ak moom foofee ci arène nationale bi moom kon daal di Zarko loolee kon la ay kàddoom la yoo xamante ni yëkkati na ko jëmee ko ci kii nga xamante ne moo di kii di Bombardier ngir nag ñu mën a sëgg kon bëre waaye nag ki nga xamante ne moo di Bombardier moomee ba tey ëlmagul yenn kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di Zarko moomee waxagul waaw waxagul déet moom nag jàpp nañu ne daal kon kàmbu joojee bu ñu gisee promoteur bu ko mën a tëgg dana taxaw ndax nag jàpp nañu daal kii di Bombardier mën naa may sens ki nga xamante ne moo di Zarko ndax nag moom mi di Bombardier daal amagul benn adversaire boo xamante ne si moo taxaw ci kanamam ngir bëgg a bëri ak moom kon bu Zarko mi taxawee ne dafa bëgg a bëri ak moom kon yaakaar nañu ne làmb jooje dana mën a taxaw kon nu mu gën a gaawee jàpp nañu ne tamit nag ki nga xamante moo di Zarko moomee daal kon diggante bi nga xamante ne daal ci la nekkoon jamono ji mu nekk ci favori bu nekk ci kon ci li nga xamante ne daal moo di confiance bu mat sëkk kon ci ñi nga xamante ne ay adversaire am mu mel ne daal kon loolee da ko poussé kon mu bëgg a bëree ak ki nga xamante ne moo di Bombardier mile di ki nga xamante ne kon daal moo di Zarko benn accident bu metti bu am ci fi nga xamante ne moo di autoroute à péage bi diggante Thiès ak fi nga xamante ne moo di Dakar ba am ku ci ñàkk bakkanam loole nag benn véhicule la maanaam benn oto bu ndaw la nag bu mbëkk benn camion waaye nag kon jàkkaarloo wu ñu defuñu face à face maanaam borom oto bu ndaw bi kon dafa daw ba mbëkkee ko ca gannaaw moom mi kon daal di jëf joojee kon am niki démb ci alxamis ji di 16 janvier atum
atum 2025 bi la ci autoroute à péage bi ba tax na daal ki si ñàkk bakkanam nag ku loolee kon ci benn camion boo xamante ne benn oto bu ndaw da ko mbëkk kon lañu xamle ba tax na nag sapeur pompier yi jël nañu kon ki nga xamante ne moo di corps boobee daal di koy yóbbu ñi nga xamante ne nag moo di hôpital yi gën a jege foofee ñi si des nag kon ñi ci amee ay gaañu toll ci ñaar yoo xamante ne nee nañu seeni blessure yooyu kon daal garaaw na lool maanaam métti na lool ci li nga xamante ne moo di seen côté ba tax na ñoom it yóbbu nañu leen ci hôpital bi gën a jege diggante boobee nga xamante ne fa la soog ba amee woon loolu nag kon daal ni ki démb kon la am fii ci autoroute à péage bi diggante Thiès ak Dakar information yi nag kon génn kon daal ni wax ni kon bii nga xamante ne moo di oto boobee moo mbëkk oto bu mag bi maanaam jàkkaarloo waaye nag fa mu ko waroon a doublé daal fa la ko mbëkkee ba am ku ca ñàkk bakkanam loolee da kon daal ni ki démb la xew ci alxamis ji am ku ca ñàkk bakkanam ñaar blessé ci blessure yu métti yoo xamante ne daal kon nemmiku nañu ko ci li nga xamante ne daal moo di boobee la soog ginnaaw ni leen ko waxee woon léegi kon ab oto bu ndaw la bu mbëkk ab camion boo xamante ne si daal kon moom moo indi li nga xamante ne moo di jëye joojee kàddu yu seede yoo xamante ne honorable député Guy Marius Sagna wala Mohamed Sagna yëkkati na ko jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di Juma Dieng Jaxate ngir nag kon ñi nga xamante ñoo di sën sénégalais yi ak sën sénégalais yi kon man cee jàngee ne kon daal ñoom war nañu mën a gëm seen bopp tabax nag lu ñuy ñoo xamante ne si seeni morom danañ ci mën a liggéey jaare ko ci ñoom tabax ay entreprise waaye nag def loo xamante ne si daal ñëpp danañ ci mën a dut baaraam ni daal yow mii ku amal njariñ li nga xamante ne moo di réew nga moom kon daal kii di honorable député Guy Marius Sagna moomee wala Mohamed Sagna wax na nag ci Juma Dieng Jaxate moomile gannaaw nag bi ñu doon def benn cérémonie boo xam ne dañ ko doon sargal moom daal nee na ki nga xamante ne moo di Juma Dieng Jaxate moomee symbole la boo xamante ne mi ngi représenté Afrique fu ne waaye nag rawatina fi nga xamante ne nag fi la dëkk di réewum Sénégal ndax daal développement de la mode africaine bi nga xamante ne daal mi ngi koy def di créer li nga xamante ne moo di ay emploi te nag lépp kon mu amee ko fi nga xamante ni moo di ci biir réew mi génnul dem fenn deful tamit dara loo xamante ni si daal mën nañu ca dut baaraam ni daal moom mii kon njublang la wala kon dara loo xamante ni si day wane ak jubadi loolee kon ñi nga xamante ne kon ñoo di ndawi sénégalais yi war nañ cee kon daal jàngee bu baax a baax war cee dolliwaat seen xam-xamit bu baax a baax amaat courage bu dëgër ngir nag gëm seen bopp ne lépp mën nañ koo am fii ci biir réew mi balaa ñoo dem fenn loolee kon daal gëm-gëm la boo xamante ne moom mii kon di Mohamed Sagna moom la wax ne loole daal moom la gëm ne daal li nga xamante ne moo di mbir moomee mën naa am te nag sénégalais yi kon war nañ ca jàngee bu baax a baax rawatina jeunes yi ngir nag ñu mën a dekkal seenum réew mën a nag dundal seenum réew ci li nga xamante ne mooy seen xam-xam ak seen bëgg-bëgg yi nga xamante ne jàpp nañu daal mën nañ koo am fii ci biir réew mi moom mi kon daal di Mohamed Sagna loolu la wax kon jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di Juma Dieng Jaxate moomee ginnaaw cérémonie bi ñu ko doon sargale te la yëkkatee kàddu yi ni mel daal di koy xamal ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xabaar yi jàngit jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp suñu site bi di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu la fàtte abonné te partagé te aimé vidéo yi dana yokk doole page bi waaye dina tax lépp loo xamante ne am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee